asalaamaaleykum Polyglot House ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen dalalaat ci kër gi fas yéene ñëw rek yéen rek yeggale leçon bi comme niñ ko waxee woon keroog doon nañ leen indil ay leeral ci verbe tomar ak beber keroog doon nañ leen wax ne tomar mën naa tekki ñaari façon mën naa doon jël dara ak naan xam nga comme ni ma ko indee exemple ci phrase yi nga xam ne jox naa leen ko li nga xam ne nag moom moo koy xaw a wuutale ak beber mooy beber moo gën a gaaw naan la tamit moom beber moom naan rek lay tekki tomar mën naa tekki jël ak naan waaye beber naan kese lay tekki waaye ñoom ñaar ñëpp mën ngaa dégg nit di ko jëfandikoo ci ay waxam pour wax ne day naan dara waaw mais beber boo ko déggee tamit moom moo gën a gaaw que tomar tey par exemple soo jëlee kuy naan café ak kuy naan ndox xam nga ndox mi mooy gën a gaaw ko café gi peut-être café gi xaw naa tàng wala yaa ngi koy naan ndànk pour xam lu muy saf ak yooyu moo tax en général yo tomo agua yo tomo café yo bebo agua damay naan café waaye damay naan ndox ñaari verbe yu bokkul la waaye naan lay tekki waaye si biir wax ji yow yaa ngi xaw a sous-entendre ne da ngay jël sa temps tuuti ci café gi pour xam lu muy saf ak ndànk ak booy waxtaanaane wala yu demee noonu quoi ne ma bañ koo jolu tëru ko waaw kon tey beber lañ leen indi leeral leen ci conjugaison yeeg yooyu waaw yo bebo comme ni ma ne yo tomo ma ne ma ne yo bebo damay naan yo bebo agua damay naan ndox yo bebo agua tú bebes yow da ngay naan tú no bebes café comme bébé xale bébé bu ndaw waaye bebes fii verbe beber la kon ñu bàyyi ci xel tamit parce que espagnol tamit dina ne mi bébé sama doom sama bébé waaye fii da ngay xam ne verbe la bokkul ak no ba la nga xam ne moom la ñu utiliser pour wax xale bu ndaw ab bébé wala dara fii da ngay verbe beber la parce que da ngay am sujet bi tú bebes waaw fii bu nekkoon dañ nen la tú bébé yow sa doom tú bébé sa doom bu boobaa du am s waaye fii dañ ne tú bebes da ngay naan tú no bebes café yow doo naan café él, ella, ello, uno, usted bébé xam nga fii mu ngi mel ne comme verbe bébé kii no bi bébé xale bu ndaw waaye waxuñu bébé boobu ndax boo xoolee ci contexte bi mënoo wax ne yow bébé par exemple daa amul sens du tekki dara moo tax da ngay xam ci biir contexte bi tey bu ma ne ella bebe su medicina mënoo wax ne moom ku jigéen ki bébéem garabam non moom ku jigéen ki day naan garabam ella bebe su medicina boo bëggee wax bébé xale bu jigéen bi da nga naan el bébé de ella doomi wala bébé ku jigéen ki el bébé wala la bébé moo naa doon jigéen el bébé de ella doomi ku jigéen ki waaye fii dañu ella bebe su medicina maanaam moom day naan garabam ella bebe su medicina nosotros bebemos nosotros tomamos nosotros bebemos un refresco nosotros tomamos un refresco ñun dañuy naan luy seddal maanaam luy ndox mu sedd wala jus wala dara refresco comme ni ñu ko waxee woon loolu lay tekki nosotros bebemos un refresco peut-être naaj wi dafa tàng wala liggéey ngeen ba am pause ngeen toog di naan loo xam ne day seral sa yaram muy baax na ci tàngaay wi yu demee noonu loolu mooy refresco nosotros bebemos un refresco vosotros bebéis yéen da ngeen di naan vosotros tomáis wala bebéis vosotros bebéis leche yéen da ngeen di naan meew vosotros tomáis leche ngeen di naan meew ellas ustedes beben ustedes beben té
yéen da ngeen di naan ataaya. Ustedes beben té. Yéen da ngeen di naan té. Ustedes toman té. También bu la neexee nga wax toman wala tomar. Ustedes toman té. Yéen da ngeen di naan ataaya. Yo bebo agua. Tú no bebes café. Él, ella, ello, uno, usted bebe. Ella bebe su medicina. Nosotros bebemos un refresco. Vosotros bebéis leche. Ellos, ellas, ustedes beben té. kon leçon baa ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen dox dig daje ci beneen leçon incha allah jërë ngeen jëf.